ba nit ñi di baaxee ci yow di jiwe ci yow di texee ci yow sama xasida yooyu na gën a gaaw kooka ci jubal ak baaxal ak pexeel xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ñoo gën a gaaw seexu tarbiya ñoo gën a gaaw seexu tarqiya jàngeen ko ci xasida yi kon xasida yi jëfi yonent la ñuy jëf jëfi yonent xasida yi jëfi yonent la ñuy jëf yonent la lay def day baaxal day texeel day jubal da lay tàggaleeg mooy yàlla tàqale laa topp yàlla dindi ci yow lëndëm def ci yow leer dindi ci yow texee di def ci yow texe dindi ci yow bon def ci yow mbaax xasida yi taxawaay boobu la ñu taxaw wajal tawaali fi risla mursidi wa badani saxi wa xalbi arsidi tey noonu dañuy maye wér gi yaram tey noonu dañuy sellal ak xol boo demee ci mbindam si laaj rek moom mu li ngi ciy wax mbir boo xam ne sëñ bi dafa wax ne su ma jógee dañ ci tagg yonent bi saa salaam rek lépp lu war a gis sama yaram yàlla damay tàqaleeg loola si Alaaji Mbàkke de bu waxee dana man dana moom si Alaaji Mbàkke mu ne man da xam naa ci dara kon xasida Sëriñ Tuubaa yi da lay jox biir gi yaram da lay jox kàttan di faj say aajo zahir wa baatin bu ñu ko taal may tuuti rek loolu dañ ci gën a dugg kon xasida yi nan ko fonk nañ ci jublu nañ ko màggal nañ ko sellal te di ko def ko rek ngir liggéey Sëriñ Tuubaa bañ ko def ngir lenn lu ngir liggéey Sëriñ Tuubaa rek ku la ci raw na la ku la raw ci xasida rek raw na la ndax liggéey Sëriñ Tuubaa la liggéey Sëriñ Tuubaa la te Sëriñ Tuubaa nag ko dara liggéeyal la nag koo xam ne malaaka yi ñu ngi liggéeyal jinne yi ñu ngi liggéeyal te liggéey bay lay liggéey dañ ci sàkku barke ak yokk ak dooleeku malaaka dara di ko yàlla jox nga xam ne xalaqu min nuun rabbuhumul baaxi bi laa takdiir laa yaasuuna allaaha maa amaruhum wa yafaluuna maa yumaruun malaaka yàlla du ko bind ci leer amul bànneex amul naqar du mooy yàlla du lekk du naan kooku ku muy dem ba dee liggéeyal di sàkk ci yow barke ak tuyaaba ak yokku kooku wax dëgg yàlla doomu aadama taxul ñuy wax waaye diine yi nga xam ne yàlla dafa dogal ñu gëm yàlla nekk ay jullit seen daraja ak seen maqaama ni mu toll fa yàlla ku ñuy liggéeyal te liggéey ba ñu ci yokkoo kooku waxat wala nun Sëriñ Tuubaa moo ko wax de dafa wax ne wahab liman xadamani ihsaana malakan aw mastoran aw insaana foofu ci loolu li ñu déggee ne kon malaaka yi dañ koy liggéeyal diine dañ koy liggéeyal waaye nag la nga xam ne moom la liggéey ca liggéey ba loolu laa jaral li jënti ndax ihsaan la wax ihsaan nag ci gàttal rek ku firi ihsaan ci gàttal rek mooy lépp lu yiwu àdduna
lépp lu ñu ànd lépp loo xam ne doomu aadama dina ko soxla woon ci àdduna ci lu baax mi ngi ci biir waaye lépp lu yëngalee àllaaxira ak teraangay àllaaxira ak teexi àllaaxira mi ngi ci biir loolu moo tax aaya boobu bu wàccee wax nañ ne rabbana atina fi dunya xasana wa fil aaxirati xasana wa qina azaaban naar keroog bu wàccee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni mu wuy di yàlla moo ëpp ci ay ñaam ndax daal da leen lépp sëñ Tuubaa ne ne ku may liggéeyal yàlla dana def ihsaan te yaakaar naa ne liggéeyal sëñ Tuubaa li ci gën a màgg jaare ko ci xasida yi xasida yi màgg nañu liggéeyal sëñ Tuubaa jaare ko ci xasida yi màgg nañu de si bi ñuy tàmbali ndeysaan mu waati mu bëy bu njëkk boobu tàmbalee rek bu ci yemal mu doy sëkk bismi illaahi yanmuuluhaa yi bilaa mannaa'i wala intihaa'i waa sëñ bi loo xam ne ni bët ba sa mu yokk loo xam ne ni bët ba sa mu yokk amul fu muy yem te du jeex loolu kenn mën naa xam muy toll loolu sëñ wax ci biir woowu bi te rek ngeen ko ci yàlla bismillahi yanmuuluhaa yi yéen moo day màgg lan mooy màgg luhaa yi samay may ci la lay màgg ci bismillahi samay may dafay yokk di màgg ci tur yàlla woowu di bismillahi bilaa mannaa'i amul kenn ku ko teree dem wala jaay tam fu mu yem may yoo xam ne ni ba seen mu yokk kenn mënu koo fekk tam fu mu yem day yokk toujours loolu ko xam ne moom mu toll kon nañ doon lee góorgóorlu ci xasida yi boo demee ca Jaalibatul Maraaxib Sëñ Tuubaa wax ne wajal xilaami wa midaadi lillah wa li rasuli junnatan an kullillah wajal li wajhal karim xatti barakatan min sirri saadahat wajal bi jaahi Mustafa hurufi min aasami al-bururi wal ma'ruf wajal bihi nasri fawqa sawmi wa xayrihi min maani'ati law dama sax ci ba ci naa wadfa bi qabla tawajjuhi al-la'iin ila siwa qaarihi an tanmu'i ba ñu ma jàng ñëpp ngi ci Jaalibatul Maraaxib samaytuhaa Jaalibatal Maraaxib loolu day mu set fi aajilin ka aajilin miraaxib sammaytuhaa tudde naa ko moom téere bi nan laa ko tudde Jaalibatal Maraaxib sammaytuhaa Jaalibatal Maraaxib bu la xëy na sammaytuhaa bu la xëy na sammaytuhaa tudde naa ko nan laa ko tudde Jaalibatal Maraaxib li nga xam ne moo lay xëccal di la ñoddil lépp loo xemam li nga xam ne moo lay ñoddil di la bijji di la xëccal lépp loo xemam ci fan
fi aajil fii ci àdduna ak àllaaxira fi aajil aajil ak aajil muy tey ak ëllëg muy am na àllaaxira lépp loo xam ne lépp loo bëgg sëñ Tuubaa ne Jaalibatul Maraaxib da la koy jox ci àdduna ak àllaaxira waxtu yaa ko fa liqaarihi wa alim bii na foofu sëñ Tuubaa ne kii jàng Masaalikul Jaalibatul Maraaxib yow yàlla diggal koy bàkkaaram diggal koy bàkkaaram kuy jàng Jaalibatul Maraaxib bi yàlla déggal say bàkkaar sëñ Tuubaa ko ñaan ci xasida defal na ko wa hab liman yaqra'uhu maa yaxbitu fiihi siwaahu yaa jamiilan yunshidu sëñ Tuubaa ne kii jàng Jaalibatul Maraaxib moom na nga ko defal loo xam ne nii keneen ku dul jàng Maraaxib dana ko teñee kuy jàng Maraaxib keneen ku dul jàng Maraaxib am nga loo xam ne kuy jàng Maraaxib yow da nga ko teñee yow amoo waxatu maa alayhi min sunuubi yaa maa daan bi jaay zanoobi kuy jàng Maraaxib bàkkaar bu yow yaa yàlla si biir ko mu des sa bàkkaar ca tàmbali ba waxal li ma yàqaluhu barakatan wa saadatan wa afiyatu daarayni kii jàng Maraaxib may ko barke ak texe ak mucc ak naan mucc àllaaxira kon xasida yi daal nan ko fonk nan ko teeg suuf ci loxo nañ koy jàng te yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa rek yéene ci ak defaru rek ndax ba mu jógee di defar suñu maam ya tubaab bi gàllankoor ko la mu doon def ci maam ya yàlla dafa bokk ci xasida yi am na ku doon wax